waaw ñu ngi am lu jëm ci xeetu màdd yépp série de màdd série de mangue sutney bi ñu defaree ak bisaab bu weex bi ak bu xonq bi am ndaama raas bi ñu koy wax amande d'anacarde ah donc defar nañu moutarde de mangue ci série de mangue bi defar ci marmelade defar ci nectar defar ci boisson defar ci sirop de mangue def ci caakri de mangue moo nekk nii caakri de mangue bi yàlla dafa dogal nii moom doyul dafa jeex tàkk voilà donc série de màdd bi aussi ñu def ci màdd nectar non sucré concentré defar ci màdd conserve sucré salé pimenté defar ci sucré loolu daal moo fi nekk actuellement ak moutarde de mangue bi nga xam ne nag dañ ko innové de ce côté ñu ngi defar nougat à base d'amande d'anacarde avec du miel et de la poudre de moringa bi c'est le gingembre séché sucré moo nekk nii aussi ça c'est la poudre de gingembre bi c'est les feuilles de moringa séchées bi citronnelle bi la vous avez vu bi c'est la poudre de moringa bi c'est le piment en poudre de qualité hein voilà bi nep-nep la defe naa ni nep-nep bi moom nep-nep rek laa ko mën a woowe bu ba ma xool turu tubaabam bi dégg ngeen bi c'est le jus de citron non sucré pour suñuy kaldoog suñuy ceebu jën ak yëpp bii nag ngeen di gis ni c'est les feuilles de baobab pilées traduit en poudre donc mën nañ ko def ci cere comme mën nañ ko def soosu laalo bi pël yi bëgg ñu koy wax maafe laalo n'est-ce pas donc moo fi nekk actuellement ci produit ah pour te dire vrai man foiru ren bi moom dama ko xaw a xeeb parce que man bu agropole exposé man ci laay sama chiffre d'affaires di baax mais nii moom wax dëgg yàlla xaw naa ko xeeb donc moo tax ma ne waa agropole ñoom waruñu am pause ci foire bi dañu war a exposer FIDAK di exposer FIARA sinon ñun en tant que leur bénéficiaire vraiment gisuñu suñu bopp ci commercialisation déjà on a perdu beaucoup de clients du fait que ñuy ñëw di wër stand agropole gisuñu ko ñun mënuñu leen gis dañuy wax ñëw nañ ci foire bi wër nañu stand yi ba sonn jotuñu leen téléphone et gisuñu stand agropole donc ça c'est quelque chose à déplorer voilà c'est bien dit am matière première bi dafa jafe dans la zone de la Casamance dafa jafe xam nga lu tax mu jafe dafa am ñoo xam ne dañuy ñëw dugg ci àll bi di dindi suñuy meññeef te fekk ñoragul loolu moom vraiment lu ñuy xeex la pour que loolu dañ moo tax nag avec le MAD de la Casamance ñun dañoo bénéficier wu ci benn label dans l'IG MAD de la Casamance nous sommes les premiers ñi nga xam ne bénéficier wu nañu ci label bi donc kiiwu géographe bi dañ koy sàmm kenn dootul duggati permettre ñu kenn muy dugg ci àll bi di àjji màdd bi te ñorul parce que du début à la fin dafa war a nekk qualité voilà donc lu jëm ci mango bi peut-être manque de matériel manque de financement mooy tax du ñu mën a am accès parce que boo amul lu la yóbbu ci àll bi pour nga jëli mango bi doo dem léegi ñi la koy indil bu ñëwee ñu taxé la lu cher boo amul xaalis doo ko mën a jënd donc yooyu la ñuy jànkonteel waaw te ba tey nag ñu ngi liggéey ak gën ak coût c'est ce qui n'est pas normal waaw pour faire une grande quantité il faut vraiment ñu am le matériel qu'il faut. Oumou Diawo laa tudd madame Ndoye. Je suis présidente du GIE Baye Ndoye de Kolda dugg ci transformation bi depuis 2014 may def céréales di def fruits et légumes nekk ci lu bëre daal et puis je suis aussi dans l'art parce que lii moom laa bëgg sama xol tam donc ma nekk artisane comme il faut
donc produits locaux yi ñu ngi ci fruits et légumes ñu ngi ci céréales mais aussi de fonction je suis tisseuse de pagne voilà donc exposition bi daf ma bett moo tax produits locaux yi rek laa indi et puis série de mangue rek laa def pour exposer rek bii mooy caakri de mangue bi caakri de mangue bi moom li ma ci indi woon doyul fi mu ne jeexal naa ko tàkk ndax ku ko dégg ku nekk sawar nga koo ñam pagne tissé bii ngeen fekk si fii ñu koy wax ci journée consommée locale muy loo xam ne suñu cosaan la man li may invité nit ñi mooy nañu fexe wut ay jeunes yoo xam ne dañ leen di former ci tissage parce que bu njëkk ba dañ naan tisserand bokkul ci yenn yi mais c'est un métier boo xam ne c'est un métier noble et d'ailleurs qui n'est pas facile parce qu'on cherche le coton qui est difficilement à retrouver fii ci biir réew mi donc Burkina Côte d'Ivoire affaire yooyu ñoo ñu ëppale coton may wax nag ñu góorgóorlu vraiment béy coton ci biir dëkk bi ñu mën a am suñu fil ci biir dëkk bi mën a tisser suñuy pagne te di ci solo bu ngeen xoolee à ma droite la dame là elle est habillée en pagne tissé à ma gauche la fille elle a aussi son écharpe en pagne tissé mais man je m'habille souvent en pagne tissé et en collier parce que dama bëgg a consommer local j'invite tout le monde ñoo def comme ñun donc man je suis tisseuse de formation et transformatrice des produits locaux